tey taxaw seetlu bi la rek dégg nañu wul comme ni ko soxna si waxee wax feeñ masque yaa ngi commencé wadde waaw dana ba ci biir Idrissa Seck kenn bëggul kon nañ ko jàppee kenn bëggul rek ndax Idrissa Seck moom sénégalais bu gëm Sénégal rek moom bëggul Idrissa Seck nekk président ndax parce que tamit président traître moom jarul fal quoi président transhumant tamit jarul fal ñoom Aïssata Sall dégg nañ ko muy xalamal Macky Sall troisième mandat comme wax ñaar na ñëpp dañ ko daan waxee rek seen interprétation may ñu fay béy nangam xam ne bu fekk Macky Sall ñu teg ci mel ni amaana mën nañoo delluwaat si chômage ndax amuñu métier loolu seen métier mooy politique ak transhumé yooyu noonu waaw dégg nañ benn xalifa tamit général mu ne Macky Sall war na am troisième mandat loolu moom du wax buy jëmale di kanam parce que ñu ngi naan ñu ngi saaga sëriñ si kon nag sëriñ si war nañoo taxaw di wax dëgg sëriñ bu taxaw ni Macky Sall instant war na am troisième mandat amaana bëggoo Sénégal wala tamit respecté woo say taalibe tamit bëgguñu ñun ñii dañoo gëm sëriñ duñu nangu kenn di xas sëriñ waaye tamit sëriñ si dañu xam ne ñun réew mi ñu seeni taalibe ñoo ko dëkkee te conséquences yi métti yi seen taalibe ñoo ko dund donte nguur gi wala dara day ñëw yëkkati alal di leen jox nañ xam ne am nañ ay taalibe yoo xam ne si ñu ngi sonn léegi kii te teew la ñu la gëm daf leen sëriñ teg leen ful dara nekkul kon nag bu ñuy wax nañ xalaat taalibe yooyu di wax ñëpp nag di wax ni Sénégal yàlla na fi yàlla def jàmm mu nekkoon seen taxaw seetlu di sant yàlla di jullee si leen di wa salaatu wa salaam ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam asalaamaaleykum wa rahmatullah